gën ngeen ko gis mu kebetu de sinon chaque jour da ngeen ko doon gis mu def ak maquillage am bu tourné di wajji sénégalais dañoo soxor dañoo añaan Amina Poté moom dafa soxor dafa añaan ku bon la astafirullah moom ñëpp dañoo soxor ñëpp dañoo añaan xanaa bu ñuy soxore ñu soxore Bassirou Diomaye Faye da nga gis fii ku toog fii di tag Bassirou Diomaye Faye di wax si moom xanaa buñ doon soxor Bassirou Diomaye Faye la ñuy soxore moom mi nekk président de la république am loolu ak loolu kon nga xam ne soxoruñu da nga def lu deful ñu koy wax dañoo te dëgg sama gaay bu doon dañoo soxor Bassirou Diomaye Faye la ñuy teg fii en live di tudd nopp yeeg sikkim beeg bët yeeg ñu ne ñii nag dañoo soxor Bassirou Diomaye Faye lu mu nekk président arrangé wu leen dañoo soxor exactement mais ñun sëgam Bassirou Diomaye Faye la ñu soxorewul lu ñuy soxor ci yow loo am noo mel ban taara nekk si yow ban leera nekk si yow di wax ay wax damay wax ak néew yi xoola waxu dof yooyu pour te dire seetkat yi nu ñu ñemee yàlla parce que le fait que nga ne yaa ngi seet rek ñeme yàlla foofu la commencé yaa ngi seet ay petaaw damay seet ñeme yàlla gi fa la dooree damay seet si petaaw yàlla ne la loolu xaraam na rëbb naa ko nga ne yàlla loolu rëbb nga ko mais dama koy def xanaa foofu la dooree yàlla ne la greffage yow màgget bu toll ni yow nga ne nga màkk ñëw teg say greffage ana ñii di kolu ñii di muuru ñii di def ay mëgg ku dem ba am 53 ans xanaa war a mën a mëgg bopp bi war a mën a xëcc fee ab musóoru bopp bi te ñu ne la ku majeur dafa war a musóoru moom muy woote na 18 ans la am ba léegi teg ay greffage kañ la maire bi di dellu si yàlla 54 ans ngay teg greffage ñu si bëri daan nañ teg greffage à l'âge de 18 ans 20 ans 22 ans 25 ans mais ba ñu amee 30 ans am jëkkër ñu xam ne nag greffage bàyyi ma teg ko fële jël sama kol di sol samay vax di sànci di kolu teg sama bopp bi dara mais maire bi foog fekk mu ngi door greffage am ak veeram greffage yi njàmpe lu ne ngay gis lu ne lii xam nga lii musiba la 54 ans puudaru pour la pour di wane ne bébé nga xale nga àdduna bu jeex bii booy am 20 ans yi sax ñu ngi dee wax ma la ak 54 ans greffage bu njàmpe bii ban taar la greffage bi jox parfois sax nit dekk boppam bi greffage pour am lu rafet am luxe waaw kii greffage am bi moom vietnamien la wala chine la wala français la wala greffage bi ban la blonde bi laa illa gis ngeen greffage yu diw bi mais greffage bi boo ko defee toog ci télé bi kan mooy naan greffage yu diw bi ana taar bi lu dul mu gën a ñaawal sa kanam bi nga mel ni fecc katu si mbëggay ne yooyu bu sénégalais waxul da nga war a wax ku ne nga xas ay aada moo dafa soxor Amina Poté moom ku soxor la ko añaan la lu Amina Poté di soxor si yow lu muy añaan si yow li la sénégalais wax mooy dëgg képp ku la toog ne da nga war a teg ak booy bi bëggu la santu la gërëmu la billahi ñiy toog fii di encourager booy bi si mariage bi yëpp bu doon seen yaay duñ ko encourager ana doom bi Ousmane gàcceen koy rey ana njabootam seen njaboot ñu ngi mer sœuram yi ñu ngi dund famem ñu ngi dund grande sœuram dafa feebar mu ngi dund mu ngi gis lépp mais dafa mer kan mooy kontaan si lii maire bu am 54 ans di dem di takk ji xale bu am 24 ans xale boo xam ne tamit fen rek lay def di génn di waat ne woowuma diw tey nga ëlbati ko woo Malick Naar bi nga woo daf booy daf mel ni man nga woo Malick Naar bi nga woo dafa mel ni man nga woo te na la Ahmed Cissé woo nga ne ko wax ak Malick Naar bu boobaa laa lay téegal preuve yi garaaw lu leer laa lay wax nag sa fen yi nga génne si Malick Naar nekkul ci ay caaxaan ay di ko woo naan man ay nit yamay woo ne ma man la Malick Naar ñu muy woo c'est peu amul ak kenn soxnaam la mal affaire ak ay doomam ak ay xaritam te bul di woo ku ko neen di cagan nekkul ci loolu ok xëy na am na quelques personnes yu bëgg a wax ma jël leen ñu waxaat ci booy bi lan ngeen xalaat ci booy bi xëyaat na tey demaat wiiri jaari ndaari bi di laaji oto nooy laajee oto yow bëggoo kay sa maire bi nga bëgg ma ne ko sa maire bi nga bëgg kay teel si maire bi moo raw Range Rover yow teel si maire bi rek aide la qui va l'aider
non aide la comment on va l'aider moom bëggul dimbali boppam ndimbal na sa fekk loxol borom ah boo bëggee dimbali nit ñi dimbali la day fekk nga bëgg dimbali sa bopp nga yërëm sa bopp bu ko defee nit ñi dimbali la donc ma déglu sénégalais rek lan la ñuy wax ngeen ko gis mu kebetu de sinon chaque jour da ngeen ko doon gis mu def ak maquillage am bu tourné du wejji sénégalais dañoo soxor dañoo añaan Amina Poté moom dafa soxor dafa añaan ku bon la astafirullah moom ñëpp dañoo soxor ñëpp dañoo añaan xanaa bu ñuy soxore ñu soxore Bassirou Diomaye Faye da nga gis fii ku toog fii di tag Bassirou Diomaye Faye di wax si moom xanaa buñ doon soxor Bassirou Diomaye Faye la ñuy soxore moom mi nekk président de la république am loolu ak loolu kon nga xam ne soxoruñu da nga def lu deful ñu koy wax dañoo te dëgg sama gaay bu doon dañoo soxor Bassirou Diomaye Faye la ñuy teg fii en live di tudd nopp yeeg sikkim beeg bët yeeg ñu ne ñii nag dañoo soxor Bassirou Diomaye Faye lu mu nekk président arrangé wu leen dañoo soxor exactement mais ñun sëgam Bassirou Diomaye Faye la ñu soxorewul lu ñuy soxor si yow loo am noo mel ban taara nekk si yow ban leera nekk si yow di wax ay wax damay wax ak néew yi xoola waxu dof yooyu pour te dire seetkat yi nu ñu ñemee yàlla parce que le fait que nga ne yaa ngi seet rek ñeme yàlla foofu la commencé yaa ngi seet ay petaaw damay seet ñeme yàlla gi fa la dooree damay seet si petaaw yàlla ne la loolu xaraam na rëbb naa ko nga ne yàlla loolu rëbb nga ko mais dama koy def xanaa foofu la dooree yàlla ne la greffage yow màgget bu toll ni yow nga ne nga màkk ñëw teg say greffage ana ñii di kolu ñii di muuru ñii di def ay mëgg ku dem ba am 53 ans xanaa war a mën a mëgg bopp bi war a mën a xëcc fee ab musóoru bopp bi te ñu ne la ku majeur dafa war a musóoru moom muy woote na 18 ans la am ba léegi teg ay greffage kañ la maire bi di dellu si yàlla 54 ans ngay teg greffage ñu si bëri daan nañ teg greffage à l'âge de 18 ans 20 ans 22 ans 25 ans mais ba ñu amee 30 ans am jëkkër ñu xam ne nag greffage bàyyi ma teg ko fële jël sama kol di sol samay vax di santi di kolu teg sama bopp bi dara mais maire bi foog fekk mu ngi door greffage am ak veeram greffage yi njàmpe lu ne ngay gis lu ne lii xam nga lii musiba la 54 ans puudaru pour la pour di wane ne bébé nga xale nga àdduna bu jeex bii booy am 20 ans yi sax ñu ngi dee wax ma la ak 54 ans greffage bu njàmpe bii ban taar la greffage bi jox parfois sax nit dekk boppam bi greffage pour am lu rafet am luxe nan waaw kii greffage am bi moom vietnamien la wala chine la wala français la wala greffage bi ban la blonde bi laa illa gis ngeen greffage yu diw bi mais greffage bi boo ko defee toog ci télé bi kan mooy naan greffage yu diw bi ana taar bi lu dul mu gën a ñaawal sa kanam bi nga mel ni fecc katu si mbëggay ne yooyu yow bu sénégalais waxul da nga war a wax ku ne nga xas ay aada moo dafa soxor Amina Poté moom ku soxor la ko añaan la lu Amina Poté di soxor si yow lu muy añaan si yow li la sénégalais wax mooy dëgg képp ku la toog ne da nga war a teg ak booy bi bëggu la santu la gërëmu la billahi ñiy toog fii di encourager booy bi si mariage bi yëpp bu doon seen yaay duñ ko encourager ana doom bi Ousmane gàcceen koy rey ana njabootam seen njaboot ñu ngi mer sœuram yi ñu ngi dund famem ñu ngi dund grande sœuram dafa feebar mu ngi dund mu ngi gis lépp mais dafa mer kan mooy kontaan si lii mère bu am 54 ans di dem di takk ji xale bu am 24 ans xale boo xam ne tamit fen rek lay def di génn di waat ne woowuma diw tey nga ëlbati ko woo Malick Naar bi nga woo daf booy daf mel ni man nga woo Malick Naar bi nga woo dafa mel ni man nga woo te na la Ahmed Cissé woo nga ne ko wax ak Malick Naar bu boobaa laa lay téegal preuve yi garaaw lu leer laa lay wax nag sa fen yi nga génne si Malick Naar nekkul ci ay caaxaan ay di ko woo naan man ay nit yamay woo ne ma man la Malick Naar ñu muy woo c'est peu amul ak kenn soxnaam la mal affaire ak ay doomam ak ay xaritam te bul di woo ku ko neen di cagan nekkul ci loolu ok xëy na am na quelques personnes yu bëgg a wax ma jël leen ñu waxaat ci booy bi lan ngeen xalaat ci booy bi xëyaat na tey demaat
wiiri wiiri jaari ndaari bi di laaji oto nooy laajee oto yow bëggoo kay sa maire bi nga bëgg ma ne ko sa maire bi nga bëgg kay teel si maire bi moo raw Range Rover yow teel si maire bi rek aide la qui va l'aider non aide la comment on va l'aider moom bëggul dimbali boppam ndimbal da sa fekk loxol borom boo bëggee dimbali nit ñi dimbali la day fekk nga bëgg dimbali sa bopp nga yërëm sa bopp bu ko defee nit ñi dimbali la donc ma déglu sénégalais rek lan la ñuy wax